أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه تبارك الله mbokki jullit yi seen mbokku taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo dellu si fas yéene jox leen li ngeen sàkku woon ci ñun te mooy ñi nga xamante ni dañu bëggoon ñu bindal leen ñaan gi ngir ñu mën koo jàng bu wér ñu soxla woon ñu bindal leen ñaan gi kon nag ñaan gaa ngi noonu affiché wu ci écran bi boo jàngee latif juróom-ñeent maanaam 9 nga jàng ñaan gi jàngaat latif ñaar fukk mu di 20 jàng ñaan gi jàngaat latif 100 mu di téeméer jàng ñaan gi nag moo di allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaau wa huwa alqawiyu alaziz la tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaara wa huwa allatifu alxabir inna rabbi latifun lima yashaau wa huwa alalimu alxakim ya bunaya innaha in taku mithqaala xabatin min xardalin fatakun fi saxratin aw fi alsamawati aw fi alard yati biha allahu inna allaha latifun xabir alaa yaclamu man xalaqa wa huwa allatifu alxabir nga jàng salaat alfatixi benn yoon salaamun qawlan min rabbi rahim juróom-ñaari yoon 7 fois allahumma ya latifum bi xalqihi ya alimum bi xalqihi ultuf ya latifu ya alimu ya xabiru laa ilaha illa anta ya xannaanu ya mannaanu ya badica alsamawati wal ard ya dal jalali wal ikrami allahumma kama latafta bi xalqi alsamawati wal ard ultuf bina kama latafta bil ajinnati fi butuni ummahatiha ñaan gaa ngi noonu tabaarakallahu xam naa ne nag daañu jéggalu ndax dafa am benn baat bu ñu tëboon ci aaya bii di yaa bunayya innaha in taku mithqaala xabatin min xardalin fa takun fi saxratin aw fi samawati suñu làmmiñ daf ñu jiitu woon ñu tëb aw fil ardi mu di sabqu lisaan aw fil ardi binduñu ko woon moo tax ñu dabaatal ko aw fil ardi dañ ko andiwul woon ci suñu yoon wu njëkk bañ leen dee jox ñaan gi wante nag léegi indi nañ ko kon mu mel ni nusxa bi ñu leen jox nii moo gën a mat ndax bële aaya bi dañ ci jëlloon aw fil ardi waaw fa takun fi saxratin aw fi samawati aw fil ardi yati biha allahu inna allaha latifun xabir kon mu ngi noonu tabarakallahu ñu ngi leen di gërëm di leen sant wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh seen bokku taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao